keluhan jiwa yang dan kekiwan luau dumati khuslu kali ndak bisa mak buah nak buah kali khana rakki dak len nuyo samayai mer karo sar momi ya amne mo and ak ñun gungi ñu ko filé joge dakaru ak lepp li nga xamne yaram wi mayew ko waye ñew na ba and ak ñu ko fi ko de kay ñaanal yalla bu jukan ñaanal ko yalla mo and ak wër ak taw ya ko fi lol di ñu gungé ba ca kanam kanam yeen ñepp ñi ngi leen di nuyu di leen ziar ni ngeen ko xamé danaka waxtu wi sore ji na te ñi ngi bëgg wax yépp bu fi xat ba tax na kon lu ñu def rek lu dul tambali di waxtaan ak yeen ci ngoon si nga xamné ñu ci tanon ci waxé ko moy waxé yoonte bi alayhi salatu wassalam mo ni nga xamne moy roy tay bu mag bi mom mi nga xamne mom lañu alquran sant ne nañ ko top roy ko ci mbir mu mën ci doon waye ba lañu dugg ci lolu dañuy wax ay nin kaane yu ndaw jëmale ko ci ñi nga xamne ñoy gone yi waye ñi nga xamne ñoy wajur yi lolu may dal yalla def na di nga ci wajur ak dom yu bari man nga ta xew waye yalla waxon nañu ba pare kenn ku nekk fan la wara fete kon ndaw yi war nañ xam ni bokku na ci li len war ñu yitté wo seeni wajur li nga xamne ñu ngeen koy sante ñu koy def luy leen téré ñu bayiko buñ démé ba nek mak ñu yitté wo seenu wër ak di leen dimbalé té lor yalla wax na ko ci alquran mu né wa wasayna insana bi walidayhi husnan ci suratul ankabut ni aya juroom ñet yalla mo ne denk na nit ne na def jëf ju rafet ci ay wajuram mu wa fene ci suratul luqman ay fuk ak juroom mo ne bu fekke ni ni la say wajur di sante de da ko wuté ak man yalla li mala sante su boba bul ko ca top waye topal ndigalal sa borom وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وآيات لك كل من تحو سواء جرمهم بمين بوكو كيس كيسي نغا قوك نغا جغتر بمين بوكو الجمواهي بلد بمؤم تيو نغا قجر معتقون وصاحبهما في الدنيا معروفا mune wartabi atoppal sabil man ana dayday yoonu ñi nga xamne dañu delu ci man yalla ndax da yalla kenn ku nek xamna ko gis nako gis na limi def yeb ci gis dina ñew dina ko ko fay kon warna wajur mu yar domam jox ko yar islam waye mu yar ko jox ko ay jikko yu rafet yu tedd lolu nak moy yaa ko jox ci ko yoyu mo gën fuf bis bu nek nga jël sa alal di ko saxé té lolu yunus bin rasul sallam moko wax jëlé nak ci jabir ibnu samura mo ne yunus bin rasul sallam néna nga yar sa dom dé mo gën bis bu nek nga jël lu tollu ci sa nga koy saxé ya yarda ba ahadukum waladahu khayrun lahu min an yatasaddaqa kulli yawmin bi sa'in hadith bobu tirmizi genné nako ak imam ahmad kon yar dom baxna lol waye nak
mangatambale cittanal ko iyai juga yun tiras to salam wa nani takhayyaru lin tukum fa inna al qadasas mone tanal len sen domi iyai le wiju ndax de kat sadi day rogala halis bobu sabbi genne nako ci qawlatu shafi'i al kubra jereen batay ci yunus bi as salam hadis bu abu hurairah radhiyallahu anhu moko netali mune yunus bi neena jigen de dinañ ko tak ngir ñent amna jigen jo xamne ni tax ñu koy tak moy alalam amna bo xamne ni tax ñu koy tak moy askar yu bok amna bo xamne ni tax ñu koy tak moy tar amu yore waye amna ko xamne li tax ñu koy tak moy diinem mune yow goor nak bu fekke ni jëru do borom diine joni kon de solo ta isna hadith bobu bukhari muslim ñoko genn kon waaju yi lañ xamne ñom ay exemple lañ wara nekk ci kanam gone yi ndax te gone nekkul lu ko xamni rek limu gis man ñi def lolu rek la yoy di nga gis gone go xamni day topando wajuram nami doxé ñu muy solo non lay bëgg di solo ba sax amna ño xamni ñi bu seen waju yu sumé seeni dal ñu ñew solo ko ñu bëgg rek melni ñoom bu ñuy jigeen ñi la sax di nga ci gis ko xamni yaay makiyaas yi bu yoré mom lay ñew momit muy makiyewu melni yaayam kon nañ xamni bari na yo xamni ñi ngi koy jangal suñu doom ci bu ñu ko yek ndax li ngay def ci kanamam nga yaakaar ni xalé la fekk ne loolu lay roy ci yow te bokk yek bokk na it ci liñ wara yoy gane yi mooy yi nga xam ne xew na léegi mooy téléphone portable yeeg tablette yi ak computer yi nga xam ne moom lañuy jël rek jox ko gane yi jàppal ko ci ay dessin animé wala yi mikke ngir mu noppal la loolu baaxu ndaxte loolu ka ko def culturam la ca def kon boo bàyyee ko la ñu xool loolu yàlla koy yàq ci yëg loom wala ñu xëy rek bàyyi ko mu jàkkaar loog cere bi rek ba jant soor loolu yàlla koy yàq ci yëg loom bokk na ci ci li nga xam ne moom lañu war a bàyyi xel mooy yar ko ne bokk ca nga ne rek weer wu nekk naa jël dara dencal nga ko ndax bu màggee bu ma gisatit fekk moom am na lu mu dunde loolu bokk ci yar bu rafet ndax te yunus bi alayhi salaam wax na ci xaalis bu Amr ibn Sa'id ibn al-'As moo ko nettali mu ne yunus bi nee na amul kenn waajur joo xam ne nii dina may doomam aw may rëy bu ëpp yar bu rafet booy def ci moom xaalis boobu Bukhari génne na ko waaye Tirmidhi génne na ko kon war na ki nga xam ne mooy doom mu am ay jikko yu rafet jikko yoo xam ne nag bala mu ko am fokk rek waajuram moo koy def ci moom bu amee jikko yu rafet yooyu dina tax waajuram bu demee ba doya di ngir mage wala ngir feebar su boobaa dina ko mën a taxaw yàlla dañuy wax ci alquran mu naan wa qada dogal na rabbuka sa borom ne an laa taabudu bu leen jaamu illa iyyahu mooy moom daal yàlla mu ne li nga xam ni moom laa dogal ci yéen nit ñi mooy na ngeen jaamu seen borom te wéetal jaam ga ginnaaw ngeen joxee seen borom akam la ca tegu mooy wa ihsaanan ngeen teg ca ak rafetal bil waalidayni ngeen jëmee ko ci ñaari waajur ya mu ni maa yabudu anna bu jotee rindaka ci yowal kibar ak mage ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar aw ilaahuma
wala ñom ñaar ñep ñu magget su boba yow doom ci ngal la fala taqulul waqtu ma ñen len new fi ngas wala yalla na to say ñaari waju magget wala kenn ci ñom magget mu ne ngal la bu len wax wax jo xamni ni du gis la bu len wax wax du ñaaw waye wala tanharu ma bulenin kett bulen wax ak ñom di yek ci seen mbobbo ci seen kaw ni li nga wara def moy waqul na nga wax law ma ñeel ñaari wajur ya qawlan wa kariman bu daaji tek boy wax ak ñom na nga soufel sa kaddu waye na am ak yar ak tek yi su boba ngay def la la war mune wax fit na nga soufel law ma ñeel nga len ñom ñaar ñooñu jana al-dulli waqti toroktane ak lepp lo mën ci am lepp lo mëna mel lepp lo mëna yor bul ko war sey waju waye na nga wacce sa bop ci sen kanam min ar-rahmati ci yermale day bul ko yam waye waqul na nga wax ne rabbi yow sama borom irhamhuma yalla nga yeerum len kama rabbayani ni ko ñu yéme won waxtu wa ñu ma doon yar sahiran ma nekk lu tuuti mooy boo demee ba nekk mag na leen yërëm waaye na bari loo leen di ñaanal ñoom waajul yooyu mu ne rabbukum seen borom aalam moo xam bi maa ki leen xam ne fii nufusikum mi ngi nekk ci seen biir kenn ku nekk la muy wax yàlla xam na ko la muy def yàlla xam na ko kon in takunu bu ngeen nekkee saalihiina di way yewe nan bu ngeen defee bu baax ci seeni waajur fa innahu moom yàlla de kaana nekk na gafuran di aji jëggale li rawaabiina ñeel way jarlu ya ca moom ñi nga xam ne dañuy dellu ci yàlla di def lu baax ci seen kanami waju yi yalla mu ne ñooñu dama leen jéggal seeni bakkaar boo amee nag loo war a joxe su boobaa ka ca jiitu mooy yow ci sa jëmm ji ginnaaw ga sa njaboot nga dundal leen ginnaaw ga say ñaari waajur ñoo ca tegu boo leen joxee nag ñoom ñëpp mu am leneen lu la desee su boobaa nag ci jiital jegeñaale yi moo xam jegeñaale la ci tere wala jege ñaale la ci dëkkuwaay ñooñu ñëw ca jitu ginnaaw ga ngay doog jox miskin yi ak waytu moranke yi ñii de la ko yàlla tëralee bu dee nag yàlla nattu na la ba am na loo yor nga bëgg ko génn joxe nga jógee fëga dëkk dox ay kilomètre yu bari am benn waaye joo ko fekk nga jox ko alal ja te alal jooju sa njaboot feeñu ca ñoom feeñu ci yow feeñu ci say waajur su boobaa da ngaa yàq alal ja ndaxte yaa ngi koy def foo xam ni yàlla santu la ko moo tax yàlla teg ca ne wala tubadil bul yàq tabdiiran ak ak yàq ndaxte boo ko defee foo ko war a def rek yàq nga te indal mubadiliina naka way yàq yi kaanu nekk nañ ixwaan ashayaatini di mbokk cheytaane wa kaana nekk na cheytaanu kafuura di wetti waa koon di rabbihi ñeel boromam wa imma turidanna bu fekkee ni nag da ngeen da dëttu an bu mwalis leen ibtigaa rahmatin mooy alal ja jël nga ko jox ko keneen te bàyyi leen fi ñoom tarjuhaa ngay yaakaar nag yër maande goo xam ni di nga ko amee feneen ah su boobaa de def nga loo war lu woon a def waaye ginnaaw ba nga leen joxee ba pare nag nga am nag leneen loo bëgg def muy lu rafet jëmee la ko ci ñeneen su boobaa it na nga wax waajur ya wax ju rafet jëmale leen ko mooy yéen kat man jox naa leen li
nga xamne mo lay don doy alal ji ma yor nak amna ñeñu di jaamu yalla yo xamne ñi war nañ leen ci jox lool rek motax may jox ñeneen waye du bëgg yaq lool mi ngi nekk ci sul Israay digënté ay ñaar ko ñett ba ñaar ko ak juroom ñett jëlé ñu ci Abi Hurayra radhiyallahu anhu mu ne jëlé nañ ci yeen ci bi alayhi salatu wassalam mu ne mom de tarsuna mom de alquna mu wax ko ñett yoon ñu ne ko yow yi ki yalla yoni kan mo alko mu ne waaji nga xamne dafa fekke ay waajuram magge wala kenn ci ñom ñaar magge te dukkut ci aljana moy waral na koor goor ni ca ñom def la ko ca war ba bu dajé ak boromam mu fayé ko ca aljana waye ki nga xamné bi ay waajuram magge daléna négligé bayi len topoto wulen faade wulen di jaay ni mom kat mo gëna dégg jamono mu ne koku bu dajé boromam du am lu ko ca neex hadith bobu Bukhari ak Muslim ñoo ko genné tay nañ ba tay ci Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu mu ne yunus tibbi alayhi salatu wassalam neena ridha rabbi fi ridha alwalidi wa sakhtu rabbi fi sakhti alwalidi mu ne ngeerumal buum bi mi ngi nek ci ngeerumal ñaari waju bu la say ñaari waju geureme rek yalla geureum la waye bu fekke ni say waju geureumul la amul foy jaar ba yalla geureum la hadith bobu ci mizi mo ko genné ak hakim ak ibnu habban kon warna goné warna dom muy def lepp li nga xamné ay wajuram sant nañ ko ko waxtu li nga xamné ñi ngi dundu warna ko yit lepp lo xamné ni denkon nañ ko ko bu genné aduna waye buñu genné aduna ñom ñaar mu wël ngeen daane yoyu jëlé nañ ci Ibnu Umar ba tay mu ne am na bis dafa amon sen nas ndaw so xamni ni tak kon na ko mom nak ku ko bëggoon la waye ma do bis rek baye Muhammad ibn Khattab daani ñew ne ko man ni ndaw si nga tak bëggoon ma la ko de yow nak dafa bëgg nga wacc ndaw si mu ne bëgg ki mo ko bëgg taxna mané bañ mané duma ko wacc mu ne Umar dem ci yunus tibbi ne ko yow ki yalla yoni Abdullah ibn Umar de da am ndaw sumu tak man nak beugluma ko ko beugluma ko ko ma wax ko ne ko nako wacce waye bañ na mune mu yonti bi woluma ma ñew mune ma Abdullah wi yow sa bay neena daf la wax wacce ndaw si nga bañ wacce ndaw sa mune ma daali koy wacce hadith bobu Abu Dawud ak Tirmidhi ibn Majah ak Imam Ahmad yeb genné nañ ko yeen ci wa sallallahu alayhi wasallam wax na ba tay ci hadith bu jere nañ ko ci Abi Usayd As-Sa'idi te ko ko moy Malik ibn Rabi'ata mo ne dafa am ben bis ñu tok ci yeen ci wa sallallahu alayhi wasallam am ben way tikkal ko wa yo ñu ngi bokku ci bani salamata mu ñew mu ne yow ki yalla yonni man de samay wajur dañu kennatuna dama lay laaj nak ndax amna jëf ju baax ko xamni ni mën na ko def yalla fay mako kom bu fekkon ni ñoom ñi ngi dundu yo jimi na ko ha ka yamna mu ne ko lolu dan la mu ne moy nga leen di ñaanal te ñu leen sakul jëgal te li nga xamne ñoom dañu di ngaané won ci seen dundu nga matal lolu te benen bi moy li nga xamne moy mbokk nga xamne nek na ci seen digënté té ñoom ñoo ko doon jokk nga wëy digë di jokk mbokk moom waye képp ko xamni seen xarit la woon niñ ko jappé woon yewi ngay téral koku ci boolen gisé hadith boba Abu Dawud kenné na ko ak Ibn Majah ak Imam Ahmad kon nit yalla ko denk ne ko na nga def lu rafet ci say ñaari waju ñaari waju ya nak ku jigen ka mom mo gëna ko lo xamni ci ngay toppé mom la yalla di wax nan wa wasayna al insana bi walidayhi ihsanan
hamalat ummuhu qur'an wa wada'tu qur'a mone sayayde momol ngon ci jono dimlay wosini ci jono la wosin wa fole digenti am bu baa fi nga xamni fa lañ koy nampale mu fer mone yoy nek na fan wey wer la mone yaw nak bi nga jemi ba mag nga am katan dem bam ñeel fukiya mone su boba la nga war moy nga nan rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya yow sama borom man de ma ngay ñaan yalla nañu ma jenk may sant su xewal di sant xewal gi nga xamne ya ma ko xewal man ak samay ñaari waju yalla tekkene wa na'mala salihan tardahu ma ngay ñaani nga mayma muy jëf jëf jo xamne ni moko jëfé dina ko gëreum yow yalla ma ngay ñaan yalla nga ñewenal sama doomi ak sama sëñi ma ngi dellu ci yow man de bokku na ci julit ñi yalla bu ne ñooñu moy ñi nga xamne ñoom seen jëf yeb la ci gëna rafet dama leen koy nangul li nga xamne moy ay recc recc yu defoon mu ne yoy dama leen koy jéggal ñooñu bokku nañ ci wa jana ya te yalla mu ne wax ci wa'da sidqi moy dehalu tegg ba alladhi bi nga xamne kaanu ne ko ñu waadu na jëf ko deul mu ne way gi nga xamne nak mom bi way wa juram makke makke wala neew doole mu ne ko ko lam doon def moy la doon wax naan uffin lakuma moy buñu waxe mu tontu len tontu bu ñagas tontu tontu bu nakari e jamono joon jepp ñoo ñi ngi koy waar naan ko te ga bay bi ngay def xala tamoni aduna bi day jaay rek bis dina ñew ga de bo jewe yalla de kan la lepp lo defoon ci lu bon ci suñu digënté yalla dina la ko fay waye mo ngi nan atayidani ni ndax da ngeen may tekko an ko fa jëb genné ma ci sama bammel wa xala xala ci weyo na alquran masga min qabli ci luma jitu mo ne wa ma te ñom ñaari wajur yoyu yastaghithani llahi ñi ngay sakku yalla mu xet tane la yalla mo ne ye yow yow nit koku way la tuskare ñen na la amin gëmal li nga xamni mom na la sa ñaari wajur yi di wax ndax te inna wa'da llahi haqqun deug yalla bi de deug la mu ne waye waje mom ma nga deugal rek ca la mu nek mu naan koor bi legi bopi dafa toj mer bi legi dafa na li muy wax xamul ci dara jamono ji rombu na fi yalla mu ne fa yaqulu ma hadha illa satul awwalin mi ngi naan ay ni ni la lañuy wax ni nekul rek lu luy fani ma mi ñëkk ya jamono rombu na fi ñuy wax nonu yalla mu ne ñi nga xamne ñoo mel ni ulaika ñooñu alladheena moy ñi nga xamne hatta ayna alayhim ti ñoom aw qawlu wahja mu ne ñooñu fi umamin dañoo nekk ci xeer qad khalat bu ngayna min qablihim ci li leen fi jitt woon min al jinni ci jinne wal insa ak nit ñi innahum ñoom kaanu nekk nañ xaasina di way per mu ne ñooñu lepp lo xamni amon nañ ko ci aduna dañ koy perte lepp lo xamni ni defon nañ ko ci lu baax dañ koy perte ndax da la leen woron seen digënté ak seen wajur ya defun ko kon lepp dañ koy perte le lool mi ngi nekk suratul ahqaf digënté ay fukk ak juroom bu fukk ak juroom ñett jëlé nañ ci abdullah ibn umar radiyallahu anhuma mu ne dafa am benn bis am benn way ñew ci yoonte bi ayyisa sallam mu ne ko yow yalla yoni man de dama def bakkar legi nak damay laaj ndax sama bakkar bobu amna lo xamni man na ko def yalla nangul ma to ci def jodu yoonte bi ne ko ndax sa yaay mi ngi dundu mu ne ko dede dundatul mu ne ko ndax sa yaay bayyi na ginnaw ko xamni ya seuram na mokk mu jigen ndax amna ko fi ba mu ne ko waaw mu ne demal ci ko nga defal ko jëf ju rafet ba mu kontaan ci yow su booba day mel li rek sa waaju nga ko defaral kon yàlla na la jéggal bàkkaar boobu ñu déggee ci lan mooy kon nit ki bu defee bàkkaar lu mu rëy rëy bu fekkee ni dem nga ci say waaju nga ñëw defaral leen ba seen xol sedd ci yow bàkkaar boobu yàlla da la koy baal xaalis boobu Tirmidhi moo ko génnee ak imam ahmad lu nit la mel ci bu fekkee ni ku góor ki la mooy sa waajur bu góor wala
wajur bu jigen kum ci mën ci doom ak lepp lo mën ci def lepp lu mu lay lay bo len sédalé seen xol bo ñaané yalla mu jéggal la bakkar bobu nga defoon ci doom kon ndawi nañu yobalo waxtan wowo ñu xamni ay wajur kat nekk ño xamné ñu ngi foxé lañ na len tek ci bi nga xamné mom la len yalla jox ci ñun ndax ci lu ñun ño len tan ngir ñu nekk suñu waju ñoomit yalla tan mo len tan ngir ñu nekk suñu waju kon lañu wara ñoom nañ ko def ne buñ ko def lu metti rek ci ñun lay joggé ci la ca dess moy fokk ñu delu nak yeen ci bayyi sallam ñu xam ko diko roy ci lepp li nga xamne mom la doon def kon yeen ci bi nak lañ koy mëna xamé bu fekke ni jangul ko dafa am ben bis yeen ci bayyi sallam bis bi mu joge tabuk di ñibisi mu ñew mu tok te wax jolu ki koy netali moy Quraym ibn Aws radiyallahu anhu mu ne dama gaday ñew ci yenen ti bi alayhi salatu wassalam bi ma ñewé man ko fekk mi ngi joge tabu mu ne ma ñew dugg ci diine gi mu ne ma tok yagul rek ma gis baye taxam ba Abbas ibn Abdul Muttalib ñew ci yenen ti bi mu ne ko yow ki yalla yonni man de dama la bëggona tag mu ne ko tag ma yalla bu sa gemmi yaqo mu ne Abbas tambale di tag yenen ti bi alayhi salatu wassalam min an kum min qablaha tibta fi dhilal wa fi mustawda'in haythu yusafu al-waraq kun wayyayu ay waylayu Abbas ibn Abdul Muttalib mo ci don tak yunit ci bi Aisha to salam te yunit ci bi tere wu ko ko kon mo su ñu deglu ñi nga xam ne dañuy wax ni ay gam way bi daala ndate gam ne ko dudut tak yunit ci bi Aisha to salam ci ay ci ko yu rafet yu mu amone ba taxna buñu xamé loolu rek ci lañ koy mëna royé Abbas mo ngay tag yunit bi mu nan ko yow yunit bi alayhi salatu wassalam yow de yaay ki nga xamné bala yalla bin tar yow ya fi nekkon nekkon ku tey ya ngi nekkon ci képpaaru yalla ga ya ngi nekkon ci leeru yalla ga bi yalla bëgge bind nit ñi mu bind adama nga nekkon ci nit gëm la waxtu nga xamne adama nekk na ci aljana ja ba garab nga xamne yalla téré woon na leen ñu jégé ko ñu lekk ca ñu gisseen awré da genn ñu jël nak ci xobi garab yi aljana yi ñu koy takalé ci seen kanam yi ngir baña gisseen awré yi lolu moy ay yusaful waraq mune waxtu wowo te yalla bi ngi koy wax mu nan wa tafiqa yasifani alayhima min waraqil janna ci suratul araf mune bobu yow yonenti bi ya ngi nekkon ci digal adama mune ginnaw gana bi yalla genné adama ci aljana ja wacce ko ci sur mune ngand ak mom wacce mune jamono joju xam ngol ndax min def nga ndax nan nga won ken xam ko mo ne jamono joju nek lo won suxu dere waye nek lo woni alaq moy huma batal bilad la bashar anta wala mudghah wala alaq mo ne kayo yunit ci bi alayhi salatu wassalam jamono joju ya ngi nekkon ko xamni ku ñu labal nga yow jamono ji nga xamne yunit yalla no ma ngay nekk ca galam nga yow nekk ga nga fa nekkoon moo tax gaal nga suuxut jamono jooju nga xam ne loolu nga xam ne moom dañ doon jaamu mooy seen xeram ba di nasr te yàlla di wax
cik Al-Qur'an umunan wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna uddan wa la suwa'an wa la yaghutha wa yahuq wa nasran wa hum ay aljama nasran gogu la tayo muné xeram koyku bi go yalla di alak yow ya fa nekkon te yow ya tere won galu noorga so muné mutahara tarka musafina wa qad aljama nasran wa hal urarakum muné yow yunit ci alayhi assalam yow ya ki nga xamné yunit yalla ibrahim bañ ko bëgge sanni ci safara wa nekk li nga nekk ci mom nekkutu ci gannaaw nga muné loolu mo tax bañ ko sanni ci safara sa mom la ko de waratna al khalil muqaddaman tajuru fiha wa sadaqtariku muné yow yunit bi alayhi assalam yow yaay ki nga xamné dañ na daan toxal nga joge ci ay digul goor ñu ñew jaay roko mu jigen jamono ñu nekk rek yow yaa ngi bokkon ca ñu gën ca xey bo tun ko min salibin ila rahimin ila mada alamun bada tabaqu muné nonu nga nekké di joge ci digul goor yi di ñew ci roko mu jigen ñi ba yalla bi nga xamné mo bindu lepp mom lepp def nga ñew ci digeen gi nga xamné moy xindif xindif momu nak mom moy mamu arab yi ndax te mom mo nekkon jabaru ilyas ibn mudar mom mo amon ñetti dom yu goor yo xamni arab yeb ci mom lañ soxé ko moy mudrikata ak tabiqata ak qama'ata ñetti ñoyu ñoy domu xindif ya motax ñoñu ñi ngi seen tur dekk mo doon amadri mudrikata moy amir tabiqata moy amr la tuddu qama'ata ko bu umayr la tuddu mune nak yow mi yow yaay gi nga xamne nonu nga joge ci adama ñew ba ci jigen gi nga xamne mom moy mamu arabi motax mune hatta tawabaytaka muhaymin min khidfin aliya tahta nukum mune yow yenen ci bi alayka assalam yow yaay gi nga xamne waxtu bi nga xame ni gane nga aduna mune bobu la sou ci leer bobu la nga xamni sa leer gi dem na fepp ci go ko sou fi leeral ko wa anta lamma wulida shaqat al ardu wa za bi nurika rubbuk kun ñun ñi bana nu fi dalika diya wa fi nurin ko sou ga saadi na tare ko mune kon de ñun ñi ngi ci leer gogu nga xamni mo jugge ci sa borom ci lor mom moy li nga